أعوذ بالله بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما بكم من نعمة فمن الله bokk yàlla ñi ngi tàmbalee suñu wax ci tur suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci suñu yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal mbokk jullit ci àdduna bépp di ñaan yàlla wàcc ci réew yi jàmm wàcce ko ci xol yi ngeen àndaat ak Thiénaba TV ci jaar-jaari Seydina Moussa kii koy tekki ci wolofal bi seen mbokk ci yàlla Mame Boucar Cissé ñi ngi woon ak jaar-jaaru Seydina Moussa ba tey waxoon naa leen ni qisasul anbiya mooy nettali wala jaar-jaar yonent yi la ca nit ñi di jànge rek mooy leçon yay nekk ca biir xam-xam bay nekk ca biir jikko yay nekk ca biir melokaan yay nekk ca biir di nekk ay jàngale yoo xam ne kenn ku ci nekk jikko yu rafet ya ca feeñ danga ko war a jikkoo la ca di ay ñaawteef nga moytu ko la ca di ay digle yu méngoog yi yàlla digle ca yonent yi jàngale ko nga jëfe loola la ca di tere nga moytu ko ndax loola mooy tax nga am najaatu dunya wal axira yàlla ñu ko yàlla may bokk yàlla gisoon nañ ci jotaayu juróomeel ba ni seen xuut préparé na armée bi pour dem génn ci ndigalu Firawna dem ca sowu ga fas yéene nag jàkkaarloog waa Syrie waaye gis nga ni Haamaan ba tey na mu defoon rek jël ay agents secrets dugal leen ci biir armée bi ngir ñu saytu doxalinu seen xuut ak xool ndax am na kenn ku wuuteeg Firawna wala muy jaamu ku dul Firawna yu mel noonu ba taxoon ñu gis sino ca biir armée ba jàpp ko ëndaale gis ngeen ba mu ko ëndaalee nag la mujj mooy testé kees yi nga xam ni moom lañu yóbbaale woon ndax amul lu ca nekk lu état di tere waaye ba tey mel ni yàlla daf ko nëbb nag kees ga nga xam ni moo ëmb moo def càngaay la nga xam ni Asiya bintu Mazahim may na ko néegu yàlla bi kon loolu raw na gëti Haamaan waaye it wane gam wane ni sino mi Firawna da koo dàqoon ca seen xoota ngi ni teg ko ci wetam ba tax ba mu feeñeelee lu njëkk la muy kees ga gisuñu ci lam ci doon wër mu ñëw ci deuxième étape mooy jéem a feeñal ki nga xam ni mooy sino waaye nag la ko seen xor wax dégg ngeen ko mun ko yow damaa ragal ne sa waxyu bi yàlla jee wax ak yow dafa absenté woon wala sama digganteeg Firawna li ndigal li ma joxoon bind ma may ma ndigal ma yóbbu sinon ci armée bi dama yaakaar yow loolu daf laa rëcc ci sa waxyu bi Firawna nag ca la nii seen xur mën ngaa dal di dem nag sama barke topp na la ñaanal naa la kon demal ci mission bi ma la yabaloon waaye mbokk yi di ngeen gis nag seen xóot fan lay mujjee ak foofu nga xamee ni mission bi lan la ci wutu waxoon nañ leen mission bu bokkoon na ca dafa bëgg jaamu ji yàlla dafa bëgg aji màkka yóbbaale it yóbbante ba ko buur ba jigéen ba yóbbante woon kon ki nekk ci kàddu gi Mame Boucar Cissé ci technique bi Alfahim Sarr ci juróom benneelu jotaay bi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda moomu gis ngeen armée baa ngi noonu di départ armée seen xut baa ngi noonu di dem gis ngeen loolu ñëw nañ nag ba ci dëkk yi nga xam ni soreetul Makka ñu def fa seen camp wàcce fa seen arme contingent bi fa la taxaw ngir nag jéem a def étude de milieu xam nan la ñuy fexe ba agsi ci Makka gis ngeen mbokk yooyu ngeen gis ñu ànd di dem kenn ki mooy soldat bi ki ci des moo bokk ci am na ak mbokk gu jege ak waa Makka ndax mooy seen première escale
ngir lu màgg li kii ci kaw gi la dëkk ci dëkk bii la dëkk góor gu tedd gi seen dëkk bi nu mu tudd kon na man maa ngi waxtaan ak buur bu tedd dëkk bi moo tudd Tuur noonu lañ ko tuddee eskanele ko ci wa Tuur nga xam ni mooy sëtub Ibrahim di doomu Ismaïl ñun ci sëtam yi lañ bokk ñun dañoo ñëw fii ci xur yu dëkk fi lañ dëkk ay at fi lañ dëkk ñun lan mooy seen diine ñun il la ñuy jaamu mooy yàlla Ismaïl ak yàlla Ibrahim ndax di ngeen aj ci néegu yàlla bi nga xam ni Ibrahim moo ko tabax ci jur yi xur yi ci wetu Faaraan waaw ñoom dañoo suñuy maam dañoo ajoon ci dañoo xéroon lool ci aj waaye dëkk yu sori yi ak coono yi ci daan daj moo tax ñenn sunu maam yi jot nañoo aj waaye benn sunu maam yi nag dafa jëloon wenn ca xeer ya daal di koy indi fii mu daal di koy wutal ab bërëb ab ëtt bu yaatu daal di wax ni bu leen sonnalati seen bopp di dem di aji màkk ndax daa sori ci yéen bis ni tey wër leen xeer wi ndaxte maa ngi ko jële ca xeer yi nekk Kaaba ga ma indi ci benn ndax mënatu leen a dem sori na distance bi sori na kon xeer wi daal ku ko wër rek day mel ni wër nga Kaaba ga day mel ni aj nga Màkka bu ko defee ngeen ñaan yàlla seeni soxla ndaxte mënu leen a dem ndax foofu sori na soriwaay boo xam ni àll bi metti na sori na amatul sécurité wóoratul kon am leen yéene aj rek ca ngeen di wër xeer wi nga xam ni moom laa leen fa indil kon góor gi moo nar a nekk seen guide maanaam ki leen di tegtal yoon wi ci trace yi ñu war a def ba mën a àgg Makkatal Mukarram ci njiitu Sinhuut gis nga day mi ngi noonu léegi ñu ngi jëm côté soowu ba leen jëm dëkk bi moo tudd Madyana lu tax ngeen tuddee ko Madina am na xërëm su fa nekk suñ ko benn soxnaa ko moom dañuy wax ni yàlla ji moo ko bind yàlla ji moo ko takk def ko soxnaam di wéttalikoo moom ca malawul aala nit ñee ko tuddee ilaat mooy buñ koy féminel ci wàllu il seen làkk nag moo tax ñu tuddee koon laay yàlla sori na ci luñ koy bokkaaleel seytaana ba tey mi ngi des di jaxase xelu nit ñi muy ñu wutal yàlla soxna ak doom yow mi nga xam ni yaay gidd bi dañoo bëgg nga ànd ak ñun dem ci dëkk yooyu ci kanam waaw dégg ak topp suñu àggee ci dëkku Ilaat dinaa leen tegtal fan la Madyan nekk ñu ngi noonu Madyan daa ngi noonu ñu jëm fii mooy suufu Madyan man suuf su ràpp rek laa fi gis waaye xam naa ni ñoom ay commerçant yu mag lañu woon ñoo daan yor suuf si diggante Niil ak Furaat ñoom ñoo daan nekk giddi yi ñoom ñoo daan nekk giddi yi daan tegtale ci commerçant yi ci yoon wi ñoo ko daan defar ñoo ko daan taxaw ñoo daan di nekk tamit digg doomu gi waaye dañoo war ngel kóllëre yàlla wëlbati xéewal ga ci ñoom ñu dañ daan wàññi natt ya dañ daan wàññi la nga xam ne mooy natt ya ak peese ya ñoo daan dañoo daggoon yooyu yoon ya tamit bu ko defee dal ci kaw ñi néew doole dégg naa ci yenn caravane yi seen alkaane la ko waral daal ci benn bis ci la leen yàlla alak benn suba benn yuuxu la yàlla alerté ci ñoom rek mu alak leen ñoom ñëpp seen kër yi mujj mel nii nga mel nii mu mel nga xam ne dara newutu fa waaw mais amul wenn xeetu fi jaar loolu yàlla yónni ci ñoom yonent xanaa yàlla yónni woon ci ñoom ab yonent bu leen di jàngal téeréem yi di leen wax ak leeral li nga xam ne mooy mbugal mi li koy waral aha kay yàlla yónni woon na ci ndaw ñuy wax Shuayb lañ ko doon woowee maa ngi koy fàttaliku bi mu daan taxaw fii ci taxaw seen marché yi di leen waar di leen wax naan
yéen sama nit jaamu leen yàlla amu leen jenn yàlla judul moom ay layu biir dikkal na leen jóge ci seen borom kon na ngeen matal natt ya ak peese ya bu leen di leen wàññi nit ñi seen nattuwaay seen léegi ñoom lan lañ tontoon daa mel ni maa ngi gis waaja daan tontu sax maa ngi fàttaliku nam doon tonte mu mel ni kuy révolté wu daal di wax naan ma ngoog ñu koy fàttaliku waaji lam daan wax boobu nag la leen yonent ba daan waar ñuy saboté yow Shuayb li ngay wax dégguñu ci dara comprendre luñ li ngay wax gis nañu yow ku néew doole nga ci ñun bu dul woon sa mbooloo si nga am danañ la dóor ay xeer ba nga dee ca yow tekki woo dara ci ñun yow Shuayb loolu la ñu tontoon yonent ba tontoon leen ni leen yéen sama nit ndax sama mbooloo mii dey moo gën a màgg ci yéen fa yàlla ngeen jàppe ko seen ginnaaw delloo ko ginnaaw seen pas-pas ya sama borom day li ngeen di def yépp xam na ko peeg na ko ci xam-xam waaja tontu ko ne ko yow danañ la génne ci suñu dëkk bi yow Shuayb ak ñi nga ànd ak ñëpp ñi ànd ak yow gëm yàlla ñëpp la ñuy génne dëkk bi wala sax nga dellu si waat ci suñu diine jii Shuayb tontu leen ni leen xanaa ñun bañuñu loolu mu daal di ñaan yàlla nag yàlla nga ma tàqaleeg sama diggante ak sama nit yàlla nga ñu tàqale ci dëgg yàlla yaay ki gën ci ñu mën a attewaat tàqalewaat mu ni ab diir lañu sax rek benn bés rek ak xaaju dikkal leen ñoom ñëpp ñu mujj alku comme ni ngeen ko gisee yàlla muccal Shuayb nag ak ña gëm ànd ak moom ko nett leen histoire bi Madyana ak Shuayb léegi nag fii la loo jëlee ci ginnaaw kilifa gu tedd gi kilifa gi jiite daw ma mi ngi ittiwoo lool ci dajeek yow wax ko ma dugg si yàlla si leen yàlla na yàlla defar say mbir yow sëriñ yàlla na yàlla defar say mbir luy sa soxla yow kilifa gi yow góor gu tedd kilifa ñetti kilifa dañoo ñëw ci suñu dëkk ba bokk ci Ismaïl ca seen kilifa yu magee lañ bokk nag ñoom nag dañ doon tukki pour dem ca dawmatul jëndal bala ñoo dellu màkk fa lañ bëggoon a jaar ñu gis sa armée bi nag daal di taxaw fii ñu daal di ragal nag bañ loolu dox seen diggante ak ñu àgg fan jëmoon ñu bëgg nag wax ak yow lan moo tax nga baare fii ñu ngi fii ci bunt bi di xaar pour àgg si fa lañ dëkk Bàkka la danañ ko wax it Màkka danañ ko moom lañ tuddee ndeyu dëkk ya dëkk bu wóor ba képp ku fa dem picc yeeg yëpp dañuy nekk sécurité foofay Bàkka foofu mu ñu koy wax Màkka wax leen ñu dugg si kon daa mel ni waa Màkka ñoo ñëw waxoon naa leen di ñuy wër rek di jéem a seet seen mbokk yi ñi ngi ñaanal kilifa gi jàmm ñi ngi ñaanal kilifa gi jàmm kan ki gën a mag ci yéen na njëkk a présenté wax boppam man Naaxir lañ may wooye doomu Zaahir bokk naa ci sëti Naabit doomu Ismaïl doomu Ibrahim man foofu laa bokk ki ci des yéen ñaar man Haysat ibnu Ras laa tudd ci sëti Xadaar laa bokk sëti Ibrahim Xayfa laa tudd bokk naa ci sëti Xaydaar sëti Ismaïl la lu ngeen di wax buur bu tedd bi xam nañ ni ñëw nga fii ci suñu dëkk yi fi nga xam ni mooy suñu ndenc bàyyi ñun nag dañoo xaw a ragal lu xew yow buur bi dañ laa bëgg a laay biir moo tax ñu ñëw fii ak may wax la luy sa jàmm Màkka nag ne dëkku yàlla la képp ku fa indi lu ñaaw yàlla dana rëq sa ndigg dana alak sa dox danga may jéem a xëbal yow waaw dama lay tiitloo di la bàyyiloo xel rek amul benn buur bu teral néegu yàlla bi lu dul yàlla da koy defal tamkin yombal ak nguuram yokk ko ku ñuy wax Saba mu mag ma nga xam ne moo jiitoon moo njëkk a sàng kaaba gi ci yére or yàlla saxalal ko nguuramam ba ci ay sëtam kon ñoom ñoo ëpp nguur ci àdduna bi
seen dëkk nag moo ëpp fertilité ci yeneen bilaad yëpp ci biir réew yëpp moo ëpp koom ko yéen kilifay Màkka dem leen xaar ma dawmatul jandal bu leen fa jógee lu dul naa leen woowaat après kon wax nañ seen soxla gis nga ñoom ñu am fit lañu ñaareelu góor gi wax yow laa wi féetale ak ñoom bu leen bàyyi ñuy dem saxal ak ñoom ba kere ma leen di woowaat kon góor gi daa mel ni seen xol li muy wóor mi ngi koy bëgg a jot ndax ñi Màkka lañ jógee wax nañu seen bopp loolu tax daloo waxoo leen li nga bëgg pour ñu sàng kaaba geeg yu mel noonu da nga waroon dalal seen xel kay tuskare ñeel na yow sinu xamoo wàllu état yaakaaru moom di nga génn sa làmmiñ wi di wax kàddu yu mel nii yi nga xam ni bëtu Haamaan yi ñu ngi suñu biir gis nga rey na kooku kii ci agent secret Haamaan yi la bokkoon da doon làqatu fii pour lu ñu waxtaanee rek moo yóbboo ko Haamaan moo tax mun ko waxi dofi yaakaar ma di nga ko wax comme ni ko nga xam ne di nga feeñal mbir mi ba nga xam ni sax ñi Haamaan yabal ci ñun ñu nekk ay agent secret suñu biir danañ ko toxal ci Haamaan kon dafa xamul affaire soldat affaire militaire moom lépp secret la waaye Abu Qaarun mi ngi noonu xam ngeen ni yukaa bi teraloon na ko waaye moom ndekete dafa ñëw bëgg a nekk agent secret bëgg état bi jël ko bu ko defee lépp loo xamee ne état bëgg nañ ko affaire secret ca Haamaan bëgg ko rek moom mu koy dox yéenay ñan da ngeen wut fii Xaamundu ibnu Hajj Ibri laa seen jaam laa li ma gën a séwee nag mooy Abu Qaarun saa doom ji lañ may dàkkantele ñu may woowe Abu Qaarun loo fi wut dafa am ñeenti jigéen ñoo xam ni amboon nañu ca yàlla dogal na jigéen ñi rew la gis ñu leen woon waxoon naa leen nit benn information ci benn xale boo xamee ne dugg na ci kër Laayeen yi benn xale bu góor mu jënd fa ay téere ci benn góor ñu koy wax Imraan doomu Yasxar xale boobu est-ce que jàpp nañ ko Imraan ma nga ca Suxra fa lañ ko jàpp ca jaamee ba tey ay at ju del seegul doom ji soxnaam tamit jël nañ ko indi ko ci pale bi jox ko benn xale bu ndaw bu muy nàmpal muy yukaa bi góor gi nekk Suxra góor gaa nga jëkkër jaa nga Suxra jabar jaa ngi fii loo bëgg a wax xale boobu sax xale misra boobu nga xam moo jënd misrain boobu nga xam ne moo jënd ay téere sama doom ji gis na ko muy yëg ci montagne ba am na góor gu mu fa doon fekk góor gu beru ca ruq ba ndax góor googu xam nga ko xaw ma ko de waaye man damaa gaaw pour jox leen information bi secret laa leen bëgg a feeñ góor gi est-ce que jàpp nañ ko góor gu màgget la daa gumba yëngatu sax mënu ko kooku soxlawu leen ko est-ce que kon xale bu góor bi est-ce que xam nga ko waaw fexe naa ba xam ko yére soldaar yi lay sol bokkoon na sax ca ña nga xam ni jàppoon nañ ko ca ña Firawna jàppoon pour rey ko ca la bokk waaye nag seen xur ma jiite armée ba moo ko ñaanaloon njekk bu ko defee ñu daal di koy libéré bàyyi ko mu ànd ak moom xale boobu laa lay wax samay calcul la bokkoon bu du woon maag sama doom Qaaruun xam nañ ko yéen du ngeen ko jàpp du ngeen mën a am information boobu kon man maa leen joxoon information bi kon góor gi place lay wut si fii bokk xaar leen moom a ñëw ki mooy Abu Qaarun ñu bàyyi xel moom la yukaa bi teraloon njabootu Imraan waaye ndekete ñàkk yóbbu na ko ci muy feeñal ak ñi nga xam ne ay dëkkandoom lañ ne bëgg a nekk agent secret contre ñoom kii nag mooy Aano gis nga moom moo jiite diggante bi góor gi nga may waxam moom lu mu def ba dugg fii xale bi mu àndal pour lan ñuy ñëw ci pale bi xale bi doomam la da koy dimbali ci bare bari ci ay liggéeyam dafa bëgg nag bokk ci ñi yor affaire secret yi bu ko defee góor gi mooy ci suñu si buñ ca duñu am benn sikk ci ñoom ndaxte ñu man seen liggéey lañ bu ñu leen boolee ci agent secret rek yan résultat la feeñal résultat yi moo ne yëpp moom dëgg la wér na moom bind nañ ko sama sang bi yow mi nga xam ne yaay yor secret buur bi lan moo tax Aanu dem ba senoo dem ba yor arme boobu kilifay kii bi gën a mag muy
ki nga xam ni moo yor mbiri Firawna yépp moom dana ko settantal anu ndax dafa am kenn ku bokk ci suñu gaay yi am na benn information bu indi ci Sinhut teraa nga ñeel na la tedd nga ñeel na la yow mi nga xam ne yaa yor wax yu yàlla yi yow mi yor secret Firawna mi yàlla ji yow daal nekkate wax yu moom du la absenté mukk ñun dañ doon wax ci loo xam ni sax moom nga ñuy laaj nii ca yëgoo ko woon tàgg na ko nag ay mbaam xoof rek lay jëfandikoo nag kenn waru ma woon a gis fekk liggéey bu mel nii ma koy adopté muy affaire secret kon mbaam mi faw ma duma ko ndaxte jot na tuuti ci information bi ndax am na ku nekk fii ak keneen benn kii boo xam ne ci Ibrahima la dañ koy boole ci secret yi ancien secret yi ba ñu génnee depuis seen xut ba mu génne ba tey moom lañ ko bëgg a booleel pour mu jéem ko topp yaa ngi bàyyi xel sa doomu baay ji de di ko settantal gisuma la toujours ngay yaa ngi def ba tey di liggéeyal yàlla ju mag ji borom nga xam ni mooy Firawna nekkal ci sàmmeelu ko Haamuun ak ci càmmeelu ki nga xam ni mooy Haamaan mbokk yi Mariama ngi noonu xam ngeen ni léegi màgg na nag Mariama doomu Imran ndeysaan di magi Moussa léegi nag gis ngeen ni mu toll mag la moo tax xijaab ba ñëw na muraay ga ñëw na ndax bi ngeen ko gisee ci film yu njëkk yi ab jànq la woon waaye léegi gis ngeen yére yiw la ñuy sol donte seen karaw bari na nag ba ëpp day génn parfois. laa ba'sa alayka ya amma. maam na sa xel dal bàjjen yow bàyyi tex na sa xel dal saa bàyyi. shafaaka Allah jërëjëf. yal na yàlla saafara yow saa maam. ndeysaan ñoom pale ba li ñëw nag di seet si góor gi. am ngeen benn xibaar est-ce que am ngeen benn xibaar ci saa doom ja Imran. am ay at a ngi nii di jàll rek. bañ ko jëlee yóbbu ko Suxra ba léegi. yàlla day maa ngi lay ñaan muñ naa ko ci yow yàlla sama doom jooju ma gisatul. Haarun nan la def ak Muusa ñu ngi ci melokaan yu gën a baax ci barkeb sa ñaan gi ak sa ngërëm. Haarun léegi xale bu góor la bu yeewu la. Muusa it mi ngi màgg ànd ak Haarun moom tamit. ndax dangaa bëgg ñu indi la ñaari xale yi nga gis leen sa sët yooyu. déedéet jëru ko. bu leen sonal ñaari xale yi. bu ko defee ñu yëg montagne dafa metti. boo ma joxoon ndigal day kon danaa la toxal yóbbu la ca pale bañ nekk. waaye yow day yow dangaa war a sax ca pale ba ci kanam. sax fa ba ca kanam man kon maam dinaa des di liggéey ak yow féete ak yow man. ndeysaan yéen a ju rafet. fii day duma fi génn roq bi moom dootuma fi génn nag. su ma demee ba génn àdduna nag na ngeen def bërëb bii muy sama bàmmeel. buntub kii bi mën ngeen koo tëj nag ndaxte yow da ngaa dawoon génn sunu nit ndax ñaawte feeñ doon def moo tax nga ñëwoon fii yow bàyyi daa mel gaa yi ngi ñëw de. yukaabit xanaa fàttaliku woo xanaa fàttaliku woo ni yàlla daf laa bégaloon bi ngay jur Muusa ni woon na dinaa la delloo xale bi te dinaa ko def ci ñi nga xam ni yónni naa leen man yàlla. da ngaa fàttaliku lool kay loolu yàlla ko waxoon de.
diggu ba yàlla digga woon lépp dëgg la yàlla dafa bëgg a defal xéewal ñi nga xam ni doon nañ leen néewal doole yàlla def leen ay njiit yàlla def leen ñu bokk ci ñi nga xam ni danañu doon nubuwa fu yàlla yónnee Moussa nag fu Moussa màgge ba yàlla yónni ko day dana def ci ñaari loxoom dana teg ci loxoom defaru waa banu Israël yëpp góor gaa ngi nii kii laa leen doon wax góor gaa ngi nii gis nga kooku mooy Qaaruun pourtant ñii ñëw ko teraloon mook baayam mooy dëkkandoo yi leen gën a sës ndekete agent secret la mook baayam Qaaruun mi bàyyi leen ko xel waaye ba yàlla dogal ba ñuy agsi rek góor génn àdduna waaye joxe ne message am ba pare kon ñoom lañ doon wër ca góor ga day ngir jël ko yóbbu du amati ndeysaan góor gi génn àdduna de mbokk yi deena cey mbokk yi mi ngi noonu jotaayu juróom-benneel baa ngi noonu macha allah li ci feeñ ci ay jàngale bari na jotaay bu mujj bi rek lii ñu mujjee gis wane na ni mbir maa ngi ñëw Moussa mi ngi commencé màgg nag waaye gis ngeen ba tey nii buur bu jigéen bi muy Asiyatu bintu Mazahim di soxna Firawna mi ngi xir lool ci Moussa mi ngi koy fonk lool mi ngi bëgg ñu protéger ko bu baax a baax kon la yàlla waxoon yaayam ni ko danaa la ko delloo danaa ko defub yonent kàddu gi yàlla ngi gën a fés di dëggu kàddu gi yàlla ngi gën a fés di gën a feeñ waaye nga gis ni ñi gëm yàlla subhanahu wa taala ci biir pale bi ñu ngi dooleeku ndànk-ndànk góor gi gis ngeen ni jottali ne message am wax na ko ki nga xam ne mooy Yukaabit nee na ko ba ko Yukaabit ne bàyyil ma yóbbu la ca pale ba nga nekk ak ñun mun ko déedéet man dootuma génn fii ndaxte su ma génnee àdduna day fii ngeen may denc ñaareel bi Moussa li ëpp solo mooy yàlla dina ko def muy ki nga xam ni mooy aar moom maanaam teraangay Israël banu Israël ci loxoom lay génne ndaxte kat yàlla dana ko def yonent comme nam la ko diggoon yow Yukaabit ci dana ko yónni kon loolu na nga ko bàyyi xel waaye bis bu ko yàlla yónnee rek ñii Firawna doon néewal doole ñëpp doon leen fitnaal sauvetage seenu sauvetage mi ngi nekk ci loxo yi yonent yàlla Moussa kon nga gis ni foofu la jotaay ba nag daal di yem léegi dinañu xam insha allahu taala lan mooy topp ci jotaayu juróom ñaareel bi waaye leçon bi ma leen di jox ngeen tiire ko ñu yóbbaale ko ñun ñëpp rek mooy nit ki toujours dafa war a nekk confiant digganteem ak boromam dafa war a nekk ku daloon xel digganteem ak yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla lu mu wax dina ko def bu ko defee jullit bi la koy dese mooy mu féetewoo des ak yàlla féetewoo di ñaan yàlla bu ko defee lépp lu yàlla jox ñu baax ñi da nga ci jot kon loolu mooy jotaayu juróom-benneel bi ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé di sàkku ci yéen ñaan ba tey waaye ki nekku ci technique bi Alfayim Sarr ngeen andi ci Thiénaba TV lu jub yàlla ko jubalu ci da nga ñu ngi leen di jéggalu in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu
kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda